asalaamaaleykum yow mi suivre sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation nëbbatu ginnaaw bi nga xamante ni defoon nañ ñaari vidéo waxoon na lan mooy IP adresse waxoon na lan mooy DNS am yenn yu ñu ci leeraloon tey dañuy def introduction ci Tor. am na ay vidéo yu ñu ci defoon benn xawma ñaar waaye yooyu ñu defoon dina wuuteeg yi ñuy def ci formation bii nii ndax ñu defoon day leeral rek comme nan nga koy utiliser comme ci sa comme benn navigateur bii dinañ aw ci loolu jàll ci yeneen dina la leeralaat tamit yeneen yi nga xamante ne gis ñu ko woon ci vidéo yooyu balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si léegi comme niñ ko waxee woon waxoon nañ ci lan ma lu jëm ci IP adresse ak DNS wax ci yenn problème yeeg yu demee noonu tey kon fi ñu démarré bala ñuy wax ci dugg ci Tor direct mooy yow boo demee ci benn site di sàkku si lenn moo xam benn donnée wala leneen lu niroog moom nan lay def ba egsi si yow nan nga koy sàkku ak nan lay def ba egsi si yow lan mooy xew ci suuf. Imagine da nga yor sa ordinateur bëgg a dem Google exemple nga bind www.google.com nan lay def bala moo dem si Google di la indil photo yi nga soxla wala mu lay indil li ngay gis si sa machine dina am fu mu njëkk aw dina foofu mën nañ ko tudde ab routeur wala ñu tuddee ko foo xamante ne dafay taxaw rek dina am ab place boo xamante ne dina fa aw bu fa awee dem ci li ñuy wax ISP mooy ki nga xamante ne moo lay jox connexion comme exemple yow bu doon dangaa yor sa téléphone wala dangaa yor sa machine soxla connexion il faut nga dem ci fenn abonné fa pour mu jox la connexion exemple ñu jël lu mel ne nga dem Free dem abonné fa def abonnement moo xam nga am fibre wala leneen wala nga dem lu mel ne Orange ñooñu la ñuy tuddee ISP ndax ñoo lay jox connexion ñoom ñoo la koy fournir bu awee foofu noonu bala moo àgg Google mën naa awaat ci ay routeur wala mën naa taxaw ay place yu bari aw fii boog di àgg Google bu demee ba àgg ci serveur Google yi mu xool lim soxla mooy li nga ko laaj mu jël données yooyu noonu daal di dëppaat xamante ne dina awaat dina taxawaat ci yeneen bërëb bu fa taxawee ñëwaat ci ISP bi après daal di ñëw sa routeur daal di boog di ñëw affiché ci sa écran comme nga gis ne am nañ fii nii sa machine comme yow yaay client bi am nañ fii nii benn serveur boo xamante ne dañ fay dem ngir daa am luñ soxla nga gis ne diggante bi muy yow comme client ak serveur bi am na ay place yu bari yoo xamante ne mën na fee aw nga xam ne place yi nii yëpp mën naa nekk heure bu ne mën naa nekk benn danger ci yow exemple moo xam benn hacker la wala leneen lu bokkut ak moom nga gis ne mën nañoo ràññale comme yow muy activité bi nga xamante ne moom ngay def action yi nga soxla ak yow sa ID muy yow sa identité xam ne am na ñaar kon muy yow mi koy def ak li ngay def bu tuddee lii lan lañ bëgg a leeral dëgg-dëgg mooy li jëm si wàllu li ngay dégg ñu naan privacy wala anonymité ñaar yi lan mooy seen différence wala lan mooy privacy dëgg-dëgg ak lan mooy anonymité dëgg-dëgg bu ne privacy mooy lan mooy nit ñi xam nañ yow yaay kan waaye li ngay def moom leen mënta xam exemple bu doon da ngaa dem di dugg ci benn bërëb wala ngay def leen mën ngaa romb nit ñi xam ne yow yaay diw yaa tudd Xaadim wala yaa tudd nangam waaye boo duggee ci bërëb ba li ngay def ci bërëb ba xamuñu ko loolu lañ jublu si privacy buñ ko waxee bu ne anonymité lan si jublu mooy nit ñi action yi ngay def mën nañ koo xam di ko gis waaye kan moo koy def moom lañ mënta xam
xam ne loolu mooy différence bi. moo tax léeg-léeg ngeen dégg comme groupe hacker boobu noonu ay Anonymous ak yu demee noonu dangay gis ñu naan pirate nañ site bii nii pirate nañ lii def nañ nangam nga gis ne action yaa ngi koy gis li ñuy def activités yi waaye ki koy def ci boppam moom lañ xamul nga xam ne lii mooy firi lan mooy privacy ak anonymity. nga xamante ne li leeraloon léegi mooy ci diggante bii ñu waxoon léegi request response mooy data request response données yi ngay sàkku fi muy aw ba bi muy ñëw wax nañ ne mën naa taxaw ci ay stop yu bëri mën naa aw ci bëri foofu muy taxaw foofu fépp mën naa nekk danger wala loo ko mën a tuddee maanaam xamoo ba xam lu jëm ci wàllu ISP bi mi ngi exemple mi ngi def ay pexe yoo xamante ne da bëgg dajale ci yenn information yi ci yow wala bëgg xam li ngay def wala yu demee noonu wala ab hacker ci boppam wala ñu ko tuddee attaque baat bi gën a yaatu mi ngi nekk comme sa réseau moo xam wifi la wala feneen pour sàcc sew ay données wala mu bëgg xam li ngay def wala ci boppam sax benn gouvernement ci boppam mën naa taxaw ci ginnaaw bëgg lijjanti ay données jàmbur wala xam lan lay def xam te ñii yëpp ci boppam ba dañ koy jàppee ay threat loo xamante ne day xupp ci yooyu ñu waxoon léegi muy privacy exemple comme yow xam nañ yaay kenn waaye kenn bëgg ko xam li ngay def ñii ñëpp mën nañoo teg ay pexe yoo xamante ne dañuy bëgg xam yow lan ngay def wala ñu bëgg a dajale ay information yoo xamante ne xamuñu yow la kan waaye dañ koy bëgg a linkale ak yow nga xamante ne kon li ñu waxoon léegi muy lu jëm ci privacy bi ñooñu mën nañoo nekk yoo xamante ne day xupp sa privacy maanaam xam li ngay def yow wala xam ñu yaay kan waaye ñu jël ay données yoo xamante ne dañ koy bëgg a linkale ak ki nga xamante ne moo ko def mooy dañoo bëgg a xam exemple lii ki ko def ak ki ko def xamante ne ñaar yooyu noonu lan am nga xamante ne buñ ne privacy ak anonymity te soxla woo kon bu dee danga ko soxla bëggoo xam comme moo xam sa lu jëm sa xarit la wala lu jëm si koo xamante ne dalaa bëgg a pirater wala kii ndax mbir mi day changer si nit ak nit am na yoo xamante ne il faut mu am maanaam ñi ngay jëfandikoo internet bi du bokk ak bu dee da nga yittewoo lu jëm ci privacy ak anonymity du bokk ndax service yi nga daan jëfandikoo bu dee da ngaa soxla lu jëm ci anonymity day wuute il faut nga soxlawoo yeneen programme yoo xamante ne léegi moom ngay utiliser bu dee da ngay utiliser lu mel ne Google ne yow da ngaa soxlawoo lu jëm ci wàllu privacy il faut nga soxlawoo lu mel ne Google te bokkut ak Google moo xam leneen loo xam ne daal day taxaw waayam naka noonu lu jëm ci anonymity il faut nga soxlawoo ay programme wala yeneen service yoo xamante ne ci côté boobu noonu la jëm moo xam comme yow ñi ngay jëfandikoo internet bi ak site yi ak application yi nga xamante ne moom nga daan jëfandikoo il faut mu am ak soppi ko bu dee lu jëm sécurité moom sa kaaraangeeg yooyu noonu moo jiitu lépp ndax bu doon da ngay wër lu jëm ci wàllu privacy moo xam ay programme nga yore moo xam ay technique ngay utiliser wala yeneen yu bokkut ak moom wala lu jëm ci anonymité te amul sécurité du am njariñ sécurité mooy jiitu lépp nga xamante ne kon ci vidéo yi di ñëw dinañ gis yenn technique yenn programme yoo xam ne dañ ko utiliser yoo xamante ne dina la jox ak kem ci privacy ak anonymity moo xam ci ñu ñu jëfandikoo Tor browser tuxu dem ci Tiles Onyx Cubes yooyu yëpp dinañ ko gis bu soobee yàlla kon loolu moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh